liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñi santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat ci xanaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu suñ tomb ñaareel bi ñu fësee jàllale rek ak yéen mooy tawhid li sëriñ bi meloon nag tawhid ak yitte ji mu joxe woon tawhid. xam nga diine l'islam ji ñu nekk am na ñetti xaaj yoo xam ne yëpp war a mate yëpp war a daje jullit bi doog a doon jullit mooy iman ak islam ak ihsan. iman mooy gëm yàlla ci sa xol, islam mooy di jëkkee jaamu séetéer, ihsan mooy di rafetal sa digganteeg suñ borom gëm gi nga ko gëm ak jaamu gi nga koy jaamu. ñett yooyu la ñuy boole nit ki doog a doon jullit loolu Yonent bi jàngale na ko ci ay barab yu wuute. xam nga ne xadis Seydina Omar boobu mu nettali woon daan ne am na bés ñu toog ci kanam Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mu am jëmb ñëw sol yore yu weex kawar ga ngi ñuul. biñ ko gisee xaw nañoo jaaxal ndax miinuñu ko ci dëkk bi waaye nañ ko gisee ndur nañu ne jugewul fu sori ndax nañ ko gisee ak yére yi mu sol yorut benn mandargay tukki. mu ñëw ba ci kanam Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Omar nee na mu jaar ci turu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam daan ne ko iman mooy lan. Rasulullah tontu ko daan ne ko iman mooy gëm yàlla gëm ay yonenteem gëm ay malaakam gëm ay téeréem limal ko lépp ba mat. Seydina Omar nee na muy laaj Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam di ko tontu te saa bu ko Rasulullah tonte mu ne ko wax nga dëgg kon mu jaaxal ñu lool ne kon kii li muy laaj xam na ko. Seydina Omar nee na mu dellu laajaat ko daan ne ko islam mooy lan mu nettaliwaat ko mu limal ko lépp mu daat ko laaj ne ko iman mooy lan mu limalaat ko lépp nettaliwaat ko lépp. nee na mu ne ko iman mooy gëm yàlla di koy jàmm ba mu mel ni yaa ngi koy gis te xam ne te wóor ne boo ko gisul tamit moom mi ngi lay gis. Seydina Omar nee na mu jug dem nee na bi mu demee ba si kanam Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam laaj leen ne leen xam ngeen ki fi ñëwoon kan la ñu ne ko déedéet kii dafa yàlla ma ko xam ak yonenteem mu ne Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ne leen kii Seydina Jibril la daa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. kon loolu mooy nit ki balaa doon jullit faaw boole ñett yooyu yëpp jullitam doog a mat mooy iman ak islam ak ihsan. xam nga loolu sëriñ bi duñ ñu ci lu bëree bëri te ñett yooyu yëpp sëriñ bi leeralal na ko daan ne iman gu wér mi ngi amee ci tawhid, l'islam gu wér ñu ngi ko jaare ci fiqh, ihsan gu wér faaw ñu ngi ko jaare tamit ci tasawuf. sëriñ bi ci mu teg ci jàngale ñu iman solo gi mu am ci dundu doomu aadama gi rek rawatina nag jullit bi di xamal ne l'islam bu doon ak jëmm la bu ko iman mooy ruu gi, l'islam mooy jëmmi doomu aadama ji, ihsan mooy yére yi mu sol nga xam ne koo xool mën ngaa xoolaat. loolu mooy jëmmi te doomu aadama moom bu demee ba amatul ruu wala bu ruu gi ñëwut mënut a tudd nit leneen lay tudd. kon jullit bi balaa jullitam mën a ma dëgg faaw ma am iman bu ñëwul jullitam mënut a wér te iman ci tawhid lañ koy amee. ñaareel bi mooy islam te islam ci fiqh lañ ko mën a amee te l'islam gi mooy jëmmi doomu aadama ji bu ruu gi ñëwatim te jëmm ji ñëwut mën naa bañ a doon jëmm. ihsan mooy yére yi mu sol ci kaw nga am koo xool mën ngaa xoolaat. kon jullit bi balaa jullitam mën a wér dëgg faaw mu boole iman islam ak ihsan.